man toogoon nañ def nañ interview di ma laaj ci affaire Mimi Touré nangam génne na ci opposition bi nangam mu ngi ci opposition bi ma ne leen man daal kenn laa gëm ne àdduna lu mu métti métti ak lu mu neex du dem rencontre di Macky Sall pour waxtaan ak moom pour waxi réew meeg wala yooyu noonu si affaire deal yooyu nekk muy Ousmane Sonko ku dul moom mën ngaa dem Ousmane nag bul yaakaar ne xam ko de ñoom ñëpp xam na leen ànduñoo ak moom ngir lan te gis nga dañ koy wax te dund duñ ko wax sax di dee dañ koy wax di dund Ousmane wallahi lazim ñooñu nekk ci gannaawam ëpp doole gi yëpp nga xam ko tey ku ci nekk ci ñoom bëggul moom mu dem présenté wu ci ndax du seen arrangement mais ñooñu ay homme d'état lañ yàgg nañ fi li ñuy tere ñee ñoom def nañ ko léegi nag moom Ousmane nekk ci réew mi arrangé wu leen ñoom pourquoi da ngaa jàpp ne moom Ousmane yow naa daw ci moom rek tatafu ko coow li jeex na wala nangam